بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وخلفائه الراشدين الطيبين الطاهرين ومن تبع هديهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته mbokki julit yi ginnaw biñu sante yalla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam e tay dañ leena andil waxtan bu am solo mudi ayatul kursi ñu bëgg ci waxtan genné ngeenel yi nga xamanteni ay bi lambo nako ak wax yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak wax yi ci borom xam xam yi wax e mu nek nak aye bu am solo ami ngeenel lol te ngeenel yi mu am jeegina dayo ñune nazalat hadhihi alaya ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ba'da alhijrati laylan wa nazala ma'aha 80 malakin ijlalan wa i'zaman biqadriha fad'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam zayd ibn thabit رضي الله عنه فكتبها نيني آيات الكرسي دي آية بو ماغ بي موغي واتي يونتي بي صلى الله عليه وسلم تي غيناو غدايغا موغي واتي تي جامونوي غودي بي آية بي دي واتي واتينا اندك آية بي مانام غونغي نكو بي موي واتي لو تولوك جوروم نيت فوكي ملاك لي تخ نك ني غونغي آية بي مودي dañu koy maggal itam ormal ko ndax daraja ji nga xamanteni aya bi am nako mudi ayatul kursi bi aya bi wacce yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam wona ben sahaba bu mag buñuy wax zaid ibn thabit mu bokkon ci ñi daan bind wahyu bokkon ci ñu yonnati bi gënono fonku mom la yonnati bi sallallahu alaihi wasallam wo ba mu ñew mu bindu loko aye bi mom zayd ibn thabit mo bind aye bi ñu ne wa kana li sallallahu lin nabiy sallallahu alaihi wasallam 27 katiban ñu ne yonnati bi sallallahu alaihi wasallam amon na lu tolok ñaar fukki bindikatu wahyu ak jurom ñaar ñaar fukki bindikatu wahyu ak jurom ñaar ndax alquran bi mu don wacc amna ñu yonent bi sallallahu alaihi wasallam bo won ñu nek ci wetam aya bu waccu ñu bindu ko ñu ne ñoñu nak ñaar fukk lañu ak juroom ñaar ñu ne bokku na ci Abu Bakr radiyallahu anhu bokku na ci itam mom Abu Bakr mu nekkon premier khalifa ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam bokku na ci itam Umar ibn al-Khattab bokku na ci aussi Uthman ibn Affan ak Ali ibn Abi Talib bokku na ci Zayd ibn Thabit ak Zubair ak Khalid ibn Walid ak Abdullah ibn al-Arqam ak Ubay ibn Ka'b ak Shurahbil ibn Hasana ak Amr ibn al-As ak Abdullah ibn Rawaha ak Muawiyah ibn Abi Sufyan ak ñeneen ñoñu ñu daan bindal yonnati bi sallallahu alayhi wasallam wahyu bi bu fekke al-Qur'an waccu ñu ne nak Muawiyah mi bokku na ci ñi gëna taqok yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ginnaw fathu makka ñu ne amna sax ñeneen ñu wax ne ñi daan bindal yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ëpp nañu ñaar fuk ak juroom ñaar ñu ne ñeen fuk lañ woon ak ñaar amna ñu wax lool waye dal neneen bokku na ci daraje ay bi di ayatul kursi bi nga xamantene wacc na mom ay bi wax neen ne kharra kullu sanamin fi dunya wa kharra كل ملك في الدنيا على وجهه وسقطت التيجان على عن رؤوسهم وهربت الشياطين وضرب بعضهم بعضا فاجتمعوا على إبليس عليه اللعنة
فأخبروه بذلك فأمرهم أن يبحثوا عنه فطافوا مشارق الأرض ومغاربها وجاءوا مدينة المنورة فبلغهم أن آية الكرسي نزلت من بيغا خامتيني آية الكرسي واتنا نينا فخرم نيكون ريك دانوغا جور بوبو نдах درجة جيغا خامتيني آية الكرسي اندناك موم بيب فخرم بو نيو مسونا سامب سي جامونو بي آية الكرسي دي وات دانوغا مو خام فو مانتي نيك نينا بور ييب سين نغور رنگ رنگ نا neena kenn ku ci nek mbaxana ma la falon sa mbaxana ma jeng na ba wad ci suuf neena sheytaani yep daldi jaaxle fu jinne nek rek jaaxle nga ba mujji gi kenn ku ci nek duggu nga sa keur morom di wax lan mo xew neena ñoom ñep ñu daldi daw dem wuti iblis ndax moy sen patron bi ñu ñewé ba gis ko wax ko ne ko dal am na yeengu yeengu bu am ci aduna bi lu ko waral mune len dem len medina te ngeen wër nak liko dalé penku ak sowu yépp bu len bayyi fenn set len lan mo waral yëngu yëngu bi waye nenene biñu démé madinatul munawwara fekk na né dolay ayatul kursi mo yëngalon aduna bi kon ayatul kursi e aya la bo xamanteni dolem foko tak rek wessu nako e رؤيا أن الله تعالى خلق الكرسي محيطا بسبع سماوات والسبع سماوات عند الكرسي كحلقة ملقاة في الفلا نيني واخنا ني يالا بيمو بيندي كرسي مودي شيزام باغا خامتيني واخنا ني تي لا نيك نينن كرسي بيمكو بيكو يالا بيندي مودي كرسي بيغا خامتيني موم لا نو تودي آيا بي غا خامتيني موي تورم neena bi yalla binde kursi neena kursi eppuna asamani jurom ñaar neena bo jëlon asamanu jurom ñaar ak suufu jurom ñaar nga sanni ko ci bir kursi neena day melni benn jaaru bo rocc ci sa baram sanni ko ci all nala jaaru ba di reere neena bo jëlon jurom ñaar asaman ak jurom ñaari suuf sanni ko ci kursi neena daf lay reer doto ko gisati ndax nganda yu kursi yu ak yaatu way ba ñu ne yalla binduna lu tollok fukki junni malaaka yo xamanteni malaaka mu nek yaangi tok di jang ayatul kursi mu bindat yenen fukki junni malaak ñi fete ko walu ndeyjor ñi fete ko walu chamoy kenn ku ci nek yaangi jang ayatul kursi ñu ne ayatul kursi bobu ñuy jang neena la yol ba di reey reey ñom malaaka yi ayatul kursi yoy ñuy jang ci kursi yu ba yalla nek comme yalla mom mu ngi fepp waye dañ ko gëna jëñ nak chaise bobu mu di kursi e bi nga xamanteni yalla dogal na mu bind malaaka yi ñu tok fofu di jang ayatul kursi neena yol bañu fay jang neena yol bañu ko bind garder ko kep ko xamne bokku nga ci xetu muhammad bo jange ben ayatul kursi neenañ da nañu jël yol bobu malaaka yi jangon ci kursi jox lako mu nek yol bo xamanteni dayom ken xamul nu mu toll ñu ne solo neen jele ci abi zar al ghafari mune lajun na yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam ci walu kursi ndax luko jaxalon la bamu laj ko yonenti bi ne ko kursi bi may deg dal man xawmako lan la fa qala ya aba zar mas samawati sab'u wal arduna sab'u inda al kursi illa ka halqatin mulqat bi ardin fala wa amma samawati sab'u wal arduna sab'u wal kursi wa inda al arsh illa ka halqatin mulqat fi fala فإن فضل العرش على الكرسي كفضل الفلا على تلك الحلقة يونتي بي نيكو ياو ابا زر مان لي ييغال ني اسمانو جوروم ñaar اك سوفو جوروم ñaar بون لين جيلون ساني لين تي كرسي نينا داي ملني بن جارو بو نداو بو روتي سي سا بارام ساني كو ساني كو تي ال نام لي ريري نينا بونيو جيلون جوروم ñaar لو اسمان ييك جوروم ñaar سوفي نون لا لي ريري فوف تي كرسي mune itam buñu jëlon juroom ñaarul asaman ak juroom ñaaru suuf jël kursi
sanni ko ci arash neena day melni itam ben jaaro bo rocce ci sa baram sanni ko ci all kon arash mo upp kursi fuf ni kursi yi uppe asamani jurom ñaar ak sofi jurom ñaar mu nekkon ngeenelu arash ci kursi neena mu ngi melni ngeeneru all ci jaaro bu ndaw bo sanni ci biram ñu ne mom ayatul kursi mo gëna mag ga ci aya yi nga xamanteni mu ngi ci bir alquran ndax jeele nañ ci ubay ibn ka'b mu ne yonnati bi sallallahu alayhi wasallam waxon nako ne ko ya abal mundhir atadri ay ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam qala qultu allah wa rasuluhu a'lam qala ya abal mundhir atadri ay ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam قلت الله لا إله إلا هو الحي القيوم قال فضرب صدري وقال ليهنك العلم يا أبا المنذر جلين انتي أبي بن كعب مني يننتي بصلى الله عليه وسلم دفق وخنكو يو أبي بن كعب نخمغ بن آية تيري يال بني وح القرآن خمغ بن آية موتي غنى مك نينا منكو يال دي أك يننتم نيوكو غنى خم man lolu xawma ci dara neena yonenti bi delu wat bamtu wax bi nema yow ubay ibn ka'b dama la lacc ndax xam nga ci bir alquran ban aya mo gëna mag ci ayayam ayay alquran neena man tam mané ko rek e khana allah la ilaha illa huwa alhayyul qayyum neena mu daldi tap sama dënd nak nema lolu nak na la doy xam xam sekk ci ne aye bobu moy aye bi gën moy aye bi gëna mag ci alquran ñu ne jëlé nañ ci waqi'a mu di borom xam xam di nitu yalla mu jëlé ci hasan mu ne afdalul qur'an suratul baqara wa a'zamu ayatin fiha ayatul kursi wa inna ash-shaytana la yafirru min al-bayt alladhi yuqra'u fihi suratul baqara jele nañ ci waqi' mu jele ci hasan mune yonentibi sallallahu alaihi wasallam waxna ni e alquran sar bi ci gën modi baqara neena aya bi gëna mag nak ci alquran neena mu ngi ci bir baqara te modi ayatul kursi mune aya la bo xamanteni neena kër guñ ko jang shaytané da fay daw wa kon ñu jang suratul baqara ci bir kër dana day tax shaytané du fa dugg kon li ñuy wax né e ñaka jang ci alquran ci bir kër musiba la ndax bo noppé jang alquran ci bir kër rek shaytané yi dekkandok yow waye fek yaangi jang alquran ci sa bir kër rek shaytané yi dawla motax alquran nak sar bi ci gëna mëna daq shaytané modi suratul baqara aya bi ci gëna mëna daq شيطاني مودي آيات الكرسي جلننتي علي بن أبي طالب مني يننتي بي صلى الله عليه وسلم وخناني سنغ آيات القرآن مودي آيات الكرسي نانا موي سين سنغ نيني آيات الكرسي كن دوكو جانج تي نيك شيطاني فنانف كون آيات لا بو خامتيني amna solo lol ci walu daq sheytane ñu ne kep ko xamanteni wa man dawama ala qira'atiha 'adat tilka siyada ala qari'iha fayakunu sayyidan bayna an-nas fi ad-dunya wal akhirah ñu ne kep ko xamanteni saxo nga di jang ayatul kursi neena bala nga genn aduna fokk nga nek sang bo xamanteni denen la wormal fi ci aduna al-akhirah itam denen la fa wormal lutax ndax ngeenel bi nga xamanteni mo nek ci ayatul kursi ndax comme ayatul kursi modi sangu ayay soko day jang itam fokku cang gogu nek ci bir ayay bi royat ba ñew ci yow ñu ni wax nen ben nitu yalla mom mo wax mune inni kuntu mudiman ayatul kursi hina mujawarati inda hadrati an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam فرأيت الرؤيا في الروضة المطهرة أخبرنا صلى الله عليه وسلم قال أفضل آية من آيات القرآن آية الكرسي مني
mom benn nit yalla bo xamanteni dafa demone dekkale won ak yonenti bi jogina gaday ne jogi dekkam dem ba medina mu dekkale ak yonenti bi ni tude mu jawar bi mu ñewé dekk ak yonenti bi nek ci hadaram neena musaxo fa nak jang ayatul kursi bis bu nek li muy jang ci ayatul kursi dana bari lol neena mu koy def ba bis mu tudd di nelaw rek neena yonenti bi sallallahu alaihi wasallam moko feñu neena bim ko feñu li la waxtan ak mom ci genti gi daf ne ko aya bi gem ci alquran nit ñi diko jang neena modi ayatul kursi mu digal ko pour mu saxo di jang ayatul kursi kon ba tay mak ñi dañu ñu di wax ngeenelu ayatul kursi an rabi'ah ibn al-harith radiyallahu anhu qal su'ila rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ayul qur'ani afdal qala as-suratu allati yuzkaru fiha al-baqara qila fa ayu ayil qur'ani afdal qala ayatul kursi jeleneen ci ben serigne bu mak bu ñi wax rabi'ah ibn al-harith mune e la joon nañ yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko al-quran ban sar mo ci gën mune sar wi nga xamanteni mom lañu tuddé baqara neena sar wo mo ci gën ñu ne ko nak ban aya ci gën mune aya bi ci gën modi ayatul kursi kon borom xam xam yi dañu ñu batay kenn ku ci nek di deggal ngeenelu ayatul kursi ñu ne legi ban aya mo ci gëna tedd ci al-quran parce que wax neen ne ayatul kursi mo ci gëna mag wax ne ni itam mo ci gën e neneen itam mo ci gëna tedd ndax jele neen ci abdullah ibn abbas mune ashrafu suratin fil qur'an wa ashrafu ayatin fihi ayatul kursi mune sar bi gëna tedd ci al qur'an mo di suratul baqara ñune itam sa aya bi nga xamanteni mo gëna tedd ci al qur'an mo di ayatul kursi mu melni kon ayatul kursi dafa am ngeenel bo xamanteni e joxnako suratul baqara ndax nek gi mu nek ci biram ñu ne waw alquran su fekenteni amna njobaxtal su do ne tay tabax la njobaxtal ba la nga xamanteni fo taxaw seen ko lan la ko ki itam ngeenel bobu mak ñi jign nañ ko ayatul kursi ndax wax neen ne al baqaratu sanamul qur'an wa dharwatu sanamihi ayatul kursi ñu ne baqara neena mom moy mo gëna kawé ci al qur'an su do ne tabax la ñu ne moy terrasse ba ñu ne waye nak ñob baxtal la mom moy ayatul kursi kon batay ayatul kursi dañu di am gëneel yu mag ci bir al qur'an ñu ne itam aya la bo xamanteni da fay ubbe kep ko xamanteni saxo nga diko jang fokk yalla ubbi la mom ayatul kursi ñune man dawama ala qira'atiha fataha Allahu alayhi jami'a umurihi fi dunya wal akhirah kama fataha ala habibihi alayhi salatu wassalam fi ghazwati badr fa innahu ruwiya an Ali qala قاتلت بدر شيئا ثم جئت رسول الله صلى الله عليه وسلم انظر ماذا يصنع فاذا هو ساجد يقول يا حي يا قيوم لا يزيد على ذلك ثم رجعت الى القتال ثم جئت وهو يقول ذلك فلم اذل نيني يرنت بي صلى الله عليه وسلم امن لوكا يالا ديفال شي بير ايه الكرسي amna luko ci yalla defal mu di ngeneel lu reey ndax yenente bi dan na e traverser ay problème yo xamanteni dana am lu muy jëfëndiko ci walu secret ba yalla genné ko ci ñu ne secret yoy nak ayatul kursi ci la bok ndax wax na ne ci xare badar yenente bi jaxlé won na ndax ñom dañu nekkon limbu neew e yefer yi nek limbu bari ba pare epp len ngannaay epp len ni fas epp len ni gelem yenente bi jaxle won lol mbolo mu andalon itam limbu takku ci ay nafiq rocce ku nen dem mu melni bu julit ni amul won pass pass bu deuker
kérok danen len gagné ngañay lu doy war kérok yonentibi sallallahu alaihi wasallam jaxlena waye ali ibn abi talib moy netti neena ci badar neena dana xex ba jike rek ma joge ci place bi ñuy xexé dem di nemé ku ju yonentibi sallallahu alaihi wasallam ci ban hal la nekk ndax yonentibi sallallahu alaihi wasallam bu nit ñi daan xex dafa am ben xayma buñ koy defaral ci lay dugg mom nak moy commandé moy joxé plan yek yep mom dal fofu lay nek waye aliyu neena bima ñëwé di sét ci yonentibi ci ban hal la nekké neena bima ñëwé ma ngi ko fekk muy julli neena ma delu wat continue di xex neena ñëwaat fekk muy julli mais mune ma ngi dégg dal ben baat mu ngi koy répéter ci bir julli gi diko répéter rek neena baat bobu modi ya hayyu ya qayyum neena mom la gis mu ngi sujjoot rek diko répéter neena ma dem delusi demat delusi fekk ko rek mu nekk ci baat bi neena dañul di nekk ci baat bi ba julit ñepp dégg ak ngañaay gu fess go xamanteni gañ nañ ko yéféri neena mu xamne mom ali baat bobu te modi ya hayyu ya qayyum neena amna ngeenel gu reey go xamanteni mu ngi ci mom kon ñu ne kon ayatul kursi dañu ubbi nit ki su fekkenti ne dafa nek ci situation bu critique mën nako ca genné dañu ko ubbi itam bu fekkenti ne dafa nek ko xamanteni wërsegam yaatuul kon ya hayyu ya qayyum ñaari tour la yu gatt yo xamanteni lamu lambo ci ay ngeenel reyn ñu ne bokku na ci ngeenelu ayatul kursi neneen dana joxe barke dana joxe barke te dana yok alal waaw ñune an aisha radhiyallahu anha anna rajulan ata an-nabiyya fashaka ilayhi anna ma fi baytihi mamhuqun min al-baraka qala ayna anta min ayati al-kursi ma tuliyat fi shay'in ala ta'amin wa adama illa anma allahu barakata dhalika at-ta'am jilenen ci sayyidatuna aisha yalna ko yalla geureum mu wax ne amna ben way bo xamanteni ñewon na ci yonentibi sallallahu alaihi wasallam don am lum ko tawat aisha neena kero fa lama fek neena bi mu ñewé dafa wax yonentibi sallallahu alaihi wasallam ne ko man dal dama wut dama di goor am keur waye keur ga dal amul barke ndax wërseug bu bari wul nit ñi duñ fa ñew ci dal keur la go xamanteni dal keur gu doy war la ndax amul dara ci barke neena yonentibi sallallahu alaihi wasallam ne ko waaw no defat aya bu tedd bobu ñuy wax ayatul kursi xana do ko faral diko jang ci sa biir kër mu ni ko xana xamulone aya la bo xamanteni do ko jang ci ñam mukk ludul ba yalla yokku na ñam wa yokku barke ñam kon mu ni ko so amé dugub tolu dugub nang ko cey jang neena ndax day tax mbay ma barkel dugub je bari so amé ciep itam nang ko cey jang so day commerçant itam de ko jang ci sa bitik day tax sa ndjay barkel muniko kon del saxo ayatul kursi bu yagge sa keur dana am barke kon kep ko xamanteni yaangi saxo ayatul kursi yalla dana def barke ci sa keur wala ci place bi nga xamanteni yaang fay liggeye ñu ne bokku na ci ngeenelu ayatul kursi batay da fay far bakar ndax wax ne ne kep ko xamne yaangi jang ayatul kursi yaghfirullahu lahu jami'a dhunubihi ma taqaddama bi barakati taqdis hadhihi al-aya ñu ne kep ko xamne saxo nga jang ayatul kursi yalla dana la jéggal say bakkar ye ci jitu won lutax neena ndax ci barké sella yu aya bi te modi ayatul kursi aya la bo xamanteni aya bu sell la ñu ne bokku na itam ci ngeenelu ayatul kursi yantibi sallallahu alaihi wasallam neena ayatul kursi melokanu yalla la parce que dafa woné sifa yalla ak naatam mune ndax yantibi sallallahu alaihi wasallam mo netti neena bimu defé al isra wal mi'raj biko yalla invité ak ngan mom neena bimu démé mom yantibi moy netti mune nazartu fil lawhi فرأيت ثلاثة أنوار في ثلاثة أمكنة فقلت يا رب ما هذه الأنوار الثلاث
قال هي موضع آية الكرسي وياسين وقل هو الله أحد يونس بن صلى الله عليه وسلم نينا بما دني با يالا ريسيفار ماغا خامتني مان اك موم رك كينن بوك نينا ما توك نينا جيسنا نيت لير واو يوب سما بروم نيت لير يي ماي سين يان لير لا نكو لير جيل ليروك آيات الكرسي لا لير غاتا ديس ليروك ياسين بنين لير غادي نجي جيس ليرو الاخلاص لا مودي قول والله احد كون mune ko nak waye leeru ayatul kursi moy wane sama melokan mak yalla mune motax kep ko xamanteni jang nga ko ben yon ci sa dund neena euleuk da nga jakarlo ak man yalla gisma neena fofu nak lako yalla jangal ben aya wujuhu yawma izin nadira ila rabbiha nadira manam ay kanam yu mutax euleuk da nañ jakarlo ak sen borom diko xol te dañu wax ne aljana lim ni neex neex yeb gis yalla ko dak ajen li ngi neex neex yeb gis yalla ko dakh kon ben ayatul kursi bu la yalla nangul euleuk garantie na la pour nga gis yalla waaw nax e bo gisse wa aljana ni sen kanam djé belé ak ni ñi nekké ci xéewal ba da nga nan ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im bo leen gisse ci melokan bobu so gisse ñi gis yalla ñoy gëna leer kanam gëna rafet kanam kon nga xamné gis yalla amna yeneen gëneel yo xamanteni mu upp fuf dug aljana kesse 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 kon neké jang ayatul kursi chance bu reengi ci té moy man nga am sax dara jey jakarlo ak sa borom ëlëk té lolu nitu yalla yu bari liggéey nañ ci bëgg bëgg dé pour rek ëlëk mu mëna dajé ak seen borom mu ni bokku na ci ngëneelu ayatul kursi mene batu tawhid la batu tawhid la ndax e le fo woni wetayuk borom bi woni ne yalla kenn rek la amul kenn ku melni mom ndax batu tawhid bi nek ci mom batu tawhid bi nak modi allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum woni jele nen ci abdullah ibn umar radiyallahu anhu أنه عليه الصلاة والسلام قال ليس على أهل لا إله إلا الله وحشة في الموت ولا عند النشر وكأني أنظر إلى أهل لا إله إلا الله عند الصيحة ينفضون شعورهم من التراب ويقولون الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن جلن انتي عبد الله بن عمر يلمكن يلقرم أكبايم مني jëlé na ci yonentibi sallallahu alayhi wa sallam yonentibi wax ni e ni wax la ilaha illallah te modi ahlut tawhid ñi nga xamanteni deggal nañu ak wétaayu ko yalla ne yalla kenn la amul dara lu melni mom amul ndey amul bay amul dom amul dara lu ñu lok mom mais ñi deggal kaddu go ñi deggal tawhid bobu te sax ci batu la ilaha illallah yonentibi neena waxna abdullah ibn umar ne ko ñooñu ëlëk dee du leen wéetal dee du tax ñu wéet nee na buy mu mel ni yonente bi salallahu alei wa sallam muy nettali melokaanu ahlu tawxid mooy ñooñu nga xamante ni seen xol yàlla rek ci nekk te ñu dëggal itam waxdaaniyatullah yonente bi nee na mu ngi mel ni maa ngi jàkkaarloog ñoom nee na bañ leen di dekkal ñuy jóge ci seen bammeel war a dem ci bisu taxawaay ba neena bi seen bammel yi ne tacc tocc neena jóg nanu yonente bi neena maa ngi jàkkaarloog ñoom neena ma ngay fëgg seeni kawar neena waaye ba ñuy fëgg seen kawar maa ngi leen dégg ñu ngi wax naan alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan ñu ngi sant yàlla mi nga xamante ni moo dindi ak tiis ci suñu xol mu ne ba malaaka mi di jël seeni roox ci lañ commencé yëpp bànneex bànneex boo xamante ni dafay continuer ba ilal abad kon nga xam ne bu mën a ayatul kursi baatu tawxid la kon képp koo xamante ni rek bëgg ngaa am cër bu rëy ci wàllu tawxid fokk nga saxoo di jàng ayatul kursi mu ne itam bokk na ci ngëneelu ayatul kursi mu ne man qaraa ayatal kursi indal karbi agaathahu llahu taala
mu ne képp koo xamante ni nee na yaa ngi jàng ayatul kursi ci jamonoy njaqare, waaw boo demee ba am njaqare lu rëy loo xamante ni dépassé na la, nee na saxool ayatul kursi di ko jàng. Nee na boo ko defee yàlla dana la xettali ci njaqare googu. Mu xam da ngay dox guddi fu lëndëm foo xamante ni ragal nga saay-saay dab la, wala ngay dox ci àll ragal jaan matt la, wala nga dem ci géej ba ragal ni la nga dugg mën naa diik. Yooyu yépp boo dee jàng ayatul kursi yàlla mën na la caa muccal. Mu ni dafa am baat bu am solo ci biir.